din jog lu bes ak njog bu bes bi crédit abonné Tigo yi moy bi gëna gudu fan ñetti deeram ci simili lemb ginaaw simili bu ñëkk ci woté bi digënté abonné Tigo yi 24 heures sur 24 7 jours sur 7 copain ñëwul Tigo ndax sa crédit gëna yagg